رمضان أقبل أبشروا ومن العبادة أكثروا وبكل خير بادروا تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه أن تنم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki safo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di weeru Shaabaan. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ yàlla eggale ci weeru koor gi ñuy séentu. mel ni mbokk yi ni ngeen ko doon àndeek seen bii di Xam Sa Diine TV ci diira weeru koor gi seen émission boobu ñuy tuddee yóbbalu koor wala waxtaanu koor. incha allahu fas yéene ñu ko àndaat ak yéen ci seen bii di Xam Sa Diine TV ci bés bu nekk ci weeru koor gi. dafay yéen ñëpp ngeen àndandoo bàyyi ci xel incha allahu. kon premier jour ci koor gi rek danañ ko tàmbali, dañ fas yéene ànd ak yéen ba weeru koor gi jeex ci ay waxtaan yu am solo lool yu aju ci koor, ci farataay koor, sunaay koor, yañ ca sopp, ya koy yàq ak yañ ca sibb ak ya nga xam ne mooy yokk yiwa ak lépp lu aju ci koor, waaye lépp lu aju ci diine te nit ki war koo xam. kon su ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi di Xam Sa Diine TV te di ko partager ngir ngeen yokk ko doole, ndax seen la boo xam ne diine rek ko tax a jóg, seen la boo xam ne tasaare diine rek ko tax a jóg, waaye tasaare l'islam rek ko tax a jóg. kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allahu ci premier jour ci weeru koor gi rek ba weeru koor gi jeex. da ngeen mën a am émission bi ngeen am ceeg seen mbokk al oustaz Imam Malick Faye Salahuddin, waaye nag ngeen koy amee ci seen bii di Xam Sa Diine TV Moustapha Faye jiite ko incha allahu. kon nag rendez-vous baa ngi noonu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. allahumma ballighna ramadana wa inna ala siyamihi wa adaa'i jami'a faraidihi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضان أقبل أبشروا ومن العبادة أكثروا وبكل خير بادروا تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه أن تنم. الخاسر هو من حرم من كثرة الحسنات.